aduna ba xoccho way ko wet xam ka le mel bu serigne alhadji mbalo borom casamance borom gambia people di abtra di praticien dana fajj lu ca melni emorite gor gu tele jigen di bëgg am borom kër wala gor gi bëgg am soxna yow mi def examen te bëgg ci atmi ba ci yow mi bëgg tukki bitim rew sey kay tagge tembe kenn rek moma ca doy jigen di taw am dom moma ca doy kenn nekké sénégal mën ngeen ko wo ci 77 560 96 46 bu dé ca gambi mën ngeen ko wo ci 00 220 73 91.